bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla alhamdulillah dernière ligne droite mu ngi nii koor gi woor nañ ba macha allah dese nañu bu soobee borom bi subhanahu wa taala juróom-ñeenti fan wala boog fukki fan incha allah jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci tollande daan def lu ñuy wax intikaaf moom mooy des ci jàq ji macha allah fanaan fa di julli macha allah fanaan fa di jàng alquran fanaan fa di ñaan borom bi subhanahu wa taala donc maa ngi woo jullit foo mënta nekk mooy demal incha allah taala xoolal jàq bu la gën a jege nga dem daal di koy jege daal di fay des incha allah def intikaaf dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci biir guddi yooyu ci la laylatul qadr nekk te laylatul qadr boo dajeeg moom xamal ni jaamu yàlla bi nga ciy def macha allah yàlla dina la fay raw koo xamante ni dundalul mot 83 ans yoo xam ne mu ngi ciy jaam borom bi subhanahu wa taala 83 ans d'adoration yoo xam ne yaa ngi julli di jaamu yàlla ku dajeeg laylatul qadr kooku noonu moom moo la ëppale ca yàlla mbokk yi kon bii moom mooy dernière ligne droite ci koor gi waaye ma ne xëy na sax mooy dernière ligne droite ci sa dund ñun ñëpp am ay projet ñun ñëpp am ay jafe-jafe ñun ñëpp am ay lu ñu soxla ci àdduna ay suñu dundin fii waaye surtout suñu dundin yowmal qiyaama donc macha allah maa ngi woo jullit foo mënta nekk mooy ñu fagaruwaat incha allah taala dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na yaa ngi liggéey waaye organisé wul incha allah taala boo mënee sax ñaan jël vacances incha allah pour sa liggéey def ko ndax bañ a rate guddi yi nii sa yonent doon na ko def sallallahu alayhi wa sallam sahabatul kiram ci lañ nekkoon ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi kon maa ngi woo jullit bu ne bu rate incha allah taala guddi yi waaye yeewul ci incha allah taala bàyyil nelaw ci guddi yi parce que sa aljanna incha allah xëj na ci yàlla ubbi na buntu aljanna yi pendant ci moment yi tëj na buntu safara yi ci yërmande man subhanahu wa taala daa di takk li nga xamante ne mooy shayatin yi kon góorgóorlu ci incha allah taala rendez-vous mooy ca jàq ji incha allah mooy meilleur endroit ci kaw suuf waaye di ñaan yàlla na yàlla may meilleur endroit yowmal qiyaama ca aljanna képp ku feebar yàlla na ko yàlla may tan ku am problème yàlla na ko yàlla taxaw ku am jafe-jafe yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na yàlla yërëm ñu ñun ak suñuy wayjur ak suñu njaboot ak suñuy mbokk fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla taxaw ummatal islamiya fu ñu mënta nekk ñi nekk ci ay problème yàlla na leen yàlla sàmm taxaw leen yàlla boole ñun ñëpp ci waa aljanna nekk ak suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc rendez-vous jàq ya intikaaf jusqu'à la fin yàlla na yàlla nangul leen barakallahu fiikum